Saraba Bio présente la gamme cannelle. La gamme cannelle am na diw bopp. diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd. dundal ko fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam karaw beeg cuir chevelu bi mën a dund. am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw di nooy dindi karaas yi. huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim ndaxte kat ñëpp dañoo jël sëqal sikkim fu mu toll nii. am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger day setal bopp di ko dundal di dundal karaw gi gën a rafet waaw di dindi ay teeñ dañ ak yu ni mel. am nañu it pommade cannelle jigéen ñi déglu leen de ndànk laa koy wax ci suuf duma ko wax ci kaw de day yokk hanche di yokk ginnaaw di yokk tamit dënn bu leen ko wax kenn. am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose di nooyal tuñ crème lèvre cannelle. Saraba Bio 77 161 12 12 77 161 12 12 ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw gën a féete xale ëpp doole ci marché bi. nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall. kenn du la tuutal kenn du la ñaawal. parce que toll na ni ñoom mën naa bëree. te egsi na ci ñoom. non yegsi na ci ñoom. yegsi na ci ñoom nag dinañ ko jox chance am mu bëree ak ñoom ku ko mën ñu xam ne et puis ñoom ñëpp noonu la demee woon ñoom ñii moom ak Balla Gaye bi ñuy bëree ak Yaxya bu ko neexoon mu bañ. mais bañul bi leen Moustapha Gueye di jox chance bi. bu ko neexoon mu bañ. waaye bañul. làmb noonu la Balla Gaye may na fi chance Boy Niang. Eumeu Sène jox Sa Thiès. Modou Lo falaxe ñaari booyu Pikine yi. Bombardier jox Franc. mais loolu yëpp ça veut dire que lamb mi ngi dox. problème bi kay mooy est-ce que grand yi mënuñu booy yi. parce que boo defee pourcentage. day mel ni grand yee mën booy yi. waaw parce que booy yi ñun daan bëri. lan am. mooy Boy Niang moo daan. Balla Gaye xanaa Ama Giri. Marguerite waaw Franc Bombardier Reug aussi mais moo tax combat la woo xamante ni est-ce que grand yi parce que grand yi fi ñu toll dañoo bëgg a ñamante ci seen biir encore ñoom loolu lañ bëgg mais loolu man d'accorduma ci Eumeu Sène Balla Gaye yàgg na fee am loolu Eumeu Sène nag ñoom may ci yeneen booy yi mais ki ngeen fi tudd léegi Aliou Seye. mais pourquoi ñu bëgg fi bàyyee Aliou Seye. dëgg Aliou Seye dafa mën a bëre mais Aliou Seye moo fi jiitu Ama moo fi jiitu Boy Niang moo fi jiitu Sa Thiès moo fi jiitu ñooñu ñëpp te bokk na ci ñu dàq bëri ci Guédiawaye waaw kon Eumeu Sène war na koo jox combat mu bëree ak moom mais Aliou Seye dafa war a bëre mais actuellement nii tamit Eumeu Sène ak Modou Lo bu taxawee bu mu bett benn Sénégalais di waaw lamb bu taxaw bu mu bett kenn parce que promoteur bi moo yor xaalisam moom mooy jox mooy fay te ku mu bëgg nga bëree di nga bëree Eumeu Sène bu jëlee Modou Lo te Modou Lo nekk ci diggante mag Siteu kon bëgg na jotanteeg waa banlieue côté bële rek côté ouest muy jëm jàmm gën mbaaw Pikine consort googu mais de toute façon daal li ci mën a ne combat bu nekk mën na fee taxaw mais ñu ñëw ci kii bi tamit jeexitalu saison bi. waaw saison bi bilan bi ci ren ci saison bi naka nga ko gisee ak. lan lañ ci war a defaraat. ak blessures yi mbër préparé combat ba une semaine. looloo gën a bon. li gën a yàq làmb mooy dara desul lu dul ñu bëree semaine prochaine. ñu ne da ngaa am blessure. Yékini bi muy bëree ak Balla Gaye ni mooy bi may wax c'est le meilleur. Yékini taap bu ngand la amoon ci pooj bi. man bi mu bëree ba pare bi ma ñëwee këram. dafa ne ma le meilleur xoolal. man ko lii lan la mu ne ma taap. mu ne ko lii nga bëree mu ne ma lii laa bëree. mbër daan na feebar bëree. Mbaye Gueye keroog bi muy bëree Robert Diouf son premier combat à Demba Diop. Mbaye Gueye vendredi Bassirou Diagne mi tëgg làmb ji fekk na ko hôpital. ni ko damay annuler combat bu mu ne ko amul annuler dama koy bëre. mbër yàgg na am gaañu bëre. mbër yàgg na am feebar bëre. mais njàmbaar dëgg ci jafe-jafe lañ koy xam. vrai guerrier ci jafe-jafe lañ koy xam. mais mbër yi aussi dañoo bëgg loor certificat médical. bu ñu nee Ñoxar Njaay bu picc dalee sax nga ne damay dem certificat médical Assane Ndiaye li ko dal dafa metti Assane Ndiaye ndaanaan la ci làmb Assane Ndiaye dafa bokk ci promoteur yi gën a mag ci làmb ji parce que ñoom ñi ñëpp moo leen fi jiitu man dama ko suivre moom ak Daouda dama leen a suivre
ah kon tey jii bu demee bay feete 20 ans ndogalu yàlla nag xam nga ñun ay africain la fa nuy mujj mooy yàlla fa la nuy mujj mais quand même na ñuy éviter vraiment promoteur tëgg làmbam ba dara lu dul bëre nga ñëw ni dama am gaañu mais est-ce que tamit promoteur yi duñ xool tamit combat yi date yi ñu koy organiser waaw date yi combat boo xam janvier nga ko tëgg jëmale ko août waaw date yi aussi na ko promoteur di xool CNG am date boo xamante ni CNG am date boo xam ne fa la koy yemale ku tëggati làmb temps lan la may nan la 2 mois may nan la 3 mois mais tëgg làmb 6 mois lu ne mën na cee am loolu tam dafa bari te buñ ko doon def par 2 mois 3 mois mais mbër yi dinañ bëree 2 combats 3 combats mais mbër mu ne benn combat ngay bëree par année mais loolu neexul te yaa fi nga teg sa loxo léegi foofu la mbër yi commencé di jooy ci affaire CNG ne li leen di dagg nga ñu bëgg xeexal seen bopp loolu ban xalaat nga ci waaw loolu lu yàgg la yàgg na noo jooy dañuy dagg mais dañuy dagg mosoo gis mbër yi pour àndandoo doon benn bokk ci xalaat dañuy dagg mbër buy fayee ko 200 000 nga dem ca CNG ñu ne la 100 000 francs nga fi dese wala 25 000 francs nga fi dese doo gis benn VIP bu la jàppale ñoom ñëpp seen ruq la ñuy toog bi ñu demee ba nga xam ne ñoom ñooñu la yat di dal tey jii ñu bëgg a jóg bëgg koo kaas liy saafara bi mooy àndandoo bokk ndey bokk baay mais problème bi du na fi CNG jóge du ko def dara rek nga ñu fi règlement la ñoom ñoo ko accepté te règlement la problème bi mooy nanu àndandoo ñoom ñëpp dem waxtaan ak CNG aussi di communiquer ak ñoom parce que manque de communication baaxul mais am na ay lutteurs yoo xamante ne nii booy 100 000 francs lañ leen fay boo demee CNG ñu ne la 2500 nga fi dese wala mu jóge am na mbëri ba tu vois ne mën ngaa dem ba ni mbër mi sax moo war a rembourser CNG mais loolu pourquoi loolu du yoon et puis boo duggee ci làmb ji ba bëggee génn loo laal ñu dagg la boo sotteeku biteel ñu ne la fii waru ko fee sotteekoo boo taxawee fee ñu ne fii dañ koy tere boo defee ne waaw yooyu yëpp li koy saafara mooy booloo doon benn te mu doon lu sérieux waaye bu VIP xeexal seen bopp bàyyi booyu ndaw yi nga xamante ñoo gën a dee yow au moins 50 millions la CNG amee dagg na la 2 am na booy xañam ne 100 millions lan fa dese ñu dem ñu jox leen 3000 mais loolu lu ko gën a metti est-ce que mos ngaa gis benn mbëru VIP bu leen kaasal amul duñ leen waxal dara tey jii nag bi yet bi dalee seen fourneau rek 1 million sondel 1 million non guy gi mus naa sottee ko benn bitéel liitaru ndox ñu dagg ko 500 000 mu ñëw di jooy naan ma bitéel 500 000 mais booba yàgg na booba gisoo kenn ku revendiquer kenn waxulu ko dara ñëpp ku nekk da ngaa toog ni du man googu nag mu indi problème bi fii léegi ñoom it dem nañu ba sonn na Balla Gaye moom li ko gën a naqari mooy miir bi mu tëb 1 million looloo ko mais Balla Gaye erreur mënut a weesu mais Balla Gaye bu tëboon miir bi wàcc am cheville wala léegi kon lamb ji ñun foofu ñun ñu ne ci biir nu ñuy def dañuy ñëw rek ñu ne Balla Gaye nga hôpital mais loolu du yoon est-ce que du doon lamb tamit da doon lamb mais est-ce que c'est la lamb la de est-ce que c'est la faute de Balla Gaye est-ce que du mais Balla Gaye nee na gars yi ñoo ko yóbbee mais mbër yàgg naa tëb mais booy tëbit da ngay xool fi ngay tëb mën ngaa yéeg ci kaw turbine bi ñu wàcce la nànk Tapha Gueye gis nañu keroog bi muy bëree Yékini ci loge ci virage la wàccee bi mu wàccee ñu teg échelle bi mu wàcc nànk mais mbër boo xam ne da ngay jóge ci ab miir di yéeg ak a wàcc yooyu tamit dafa keroog topp naa ko nag mais daa toog foofu lu mu tolloog 1 heure de temps yoo xam ne mënut a dugg ci stade bi waaw xam nga loolu dafa metti mais nag man li ma ci jaaxal mais pourquoi Balla Gaye jaarul ci buntu bi ni ñëpp parce que bëggul jaar foofu mais voilà Balla Gaye moom it li ko teree parce que da doon lamb bëggul jaar foofu am na buntu bu nu teg ñu ne buntu bii la mbër yëpp di jaar mais pourquoi Balla Gaye jaarul ci buntu boobu porte yi mbëri di jaar Balla ne du jaar foofu mu wiir ci làmb est-ce que loolu yàgg na ci làmb foofu ay jafe-jafe parce que Balla Gaye tamit ay booyam dañ leen a téye sax ay booyam sax téye nañ leen booyam yi looloo tax mu obligé wiir mais du jaar foofu mais wiir ñu ne ko doo jaar Balla Gaye ndaxte may na ko concentration boo xam ne bi mu duggee ci làmb non c'était super ñëw na calmement tous normalement bëre yàlla may ko ci ndam mais imagine ngeen loolu dal Balla Gaye bu doon Tapha Tine la dal te Aziz Ndiaye tëgg làmb ji ak Baye kon mu gën a ñaaw kon ñu ne voilà dañ koo xeex ñoo ko tey ñoo dajaloo complot pour ñu def
ancien mbër président CNG. ancien mbër président CNG. man d'accord mu ci. d'accord football bi ancien footballeur yoru ko. basket bi ab avocat ko yor. handball bi keneen a ko yor. lu ne am na xanaa kay ñu taxawal CNG mbër yi am ca siège. fu ñuy toog waaye ancien mbër yi. boo falee waa Fass. waa Guédiawaye jóg. nga wal waa Pikine waa Fass bañ nga fal waa Diamaguène bu boobaa di nga gis beneen problème bu bokkul ak problème bii ancien lutteur président du CNG man de gisaguma loolu man daal li ma gis administrateur bu wóor sportif am na ci ñoo xam ne ñu ngi fi INSEPS lañu génne administration rek lañu def nañ leen jël boole ci nag waa làmb ci mais am na ku mu ne nama laaj nan pour ñu laajal ko As Bécaye ndax tey buñ ko joxoon président du CNG de lutte dina ko jël buñ ma ko joxoon nin ma jëli borom xam-xam yi indi fa waaw man daal ay borom xam laa xam waaye Bécaye Mbaye dong mënu koo yor il faut mu wut ay borom xam-xam jox leen ñu liggéey waaw loolu parce que am na ñoo xam ne administration sportive rek la ñu jàng waaye mbër bi parce que yow ancien lutteur nga rek xeex nga bëre nga def nga nangam après na la jox CNG te yow nga dëkk ci rivalité te làmba ëpp rivalité ci àddina kenn juboowut ku ci nekk dañuy maslaa noo leen di boolee di leen jox boo jëloon làmb ñi nga di jël naa Yékini Tyson Balla Tafa Gueye Balla Beye 2 Khadim Ndiaye day bokk ñooñu ñëpp nga jël leen ngeen leen yéen a yor CNG benn réunion la ñuy réunion coow la Dakar naase d'accord naa nag ñu jëli Yékini wala ñu jëli Tyson wala ñu jëli te temps yi seetu naa leen ñi ngi def keneen day Yékini ñi ngi def keneen day Tyson loolu daawul am bu nu ñoom daal seen i mbir dafa xaw a doy waar loolu daal dañoo baax. est-ce que waa làmb war nañ def loolu ndaxte bëri na ci ay saison yoo xam ne dina am ba jeex du ñu gis Yékini du ñu gis Tyson. Yékini ak Tyson. booy tey jii nii ñoom gars yi ñoom bëri war nañ ñëw ne ñoom dañuy nekk président CNG. ndax Yékini ak Tyson daal équipe bu ñu gérer muy dox gisuñu lenn loo xam ne après revenu war nañ ko ci làmb. dégg naa la xam nga man daal Yékini ak Tyson man mënuma leen wax lu dul fan toog ña nga fa toog waxuñu ci làmb waxuñu léewtoo waxuñu làmb waxuñu dara ñi ngi toog jàpp seen yaam ku ci nekk ca la ngay liggéey yaa ngi cay suturlu kuul sa kuul Yékini sax daana tëgg ay làmb tëggatu ko moo lay won ni ñoom maandu nañu ci làmb léegi nag nga dem jëli leen ni leen kaay leen yéen ñaaree yor kii bi ñu boole ci Tafa Gueye ñu boole ci kan ak kan Khadim Ndiaye boole ci ñeneen ak ñeneen waaw ñooñu ñooy yor CNG mais administrativement du dox du dox mais daal nan leen boole nan bokk waaw saison ren gis nañ coow bi nga xam te ne moo am entre promoteur ak mbër waaw te nekkul benn mbër kese la gis nañ depuis début saison bi yëpp ba jusqu'à la fin coow mbër ak promoteur loolu nan nga koy déggee chaque jour promoteur mbër yore na ma xaalis day bëri warul bëri loolu nan nga ko gis mooy manque d'organisation coowu mbër ak promoteur daal manque d'organisation CNG règle yi mu fi teg da ngay gis promoteur yoo xam ne dañuy bëriloo benn booy ni ko dinaa la jox ñaari paquetu billet nga dem jaayi boo jaayee fayee ko loolu CNG moo ci war a jóg xam nga CNG xamuñu ci dara ñoom yëguñu ko mais yooyu dafay war a jóge yooyu dafa war a deñ promoteur yi na ñuy tëgg di fay mbër yi xaalis ku bëgg a jënd ticket dem jënd ticket mais mbër balaa bëre jaayal la ñetti paquet loolu c'est pas normal. jox mbër moom combat avance ndax gis nañ ni. waaw ñoom ñëpp dañuy xeex. gis nañ ko fi Balla Gaye ak Gaston production. waaw ak Alburax. waaw ñu gisaat Caatu Yaraax ak Makan Beng gisaat Zarko pareillement ñu gis ni loolu noonu ren moom wax dëgg yàlla. moo lay wan di rek promoteur yi li ñuy wax ni yëpp conflit yi am seen digganteeg mbër yëpp moo lay wan ni ñoom ñëpp àndunu bu nu àndoon. bu Fallou Ndiaye tëggee làmb kenn du dem di waxaale mbër ma bu Jamaïcain tëggee làmb kenn du dem di waxaale mbër ma waaye da ngay gis promoteur boo xam wóor na ko di combat jàmbur la nga jéem ca buruxlu démut loo cay def ba yàqu ko wala boo ko mënta yàq jéem ko loolu tamit ñàkk booloo gi moo koy waral waaw ñàkk booloo gi nag nan ko seetaat ñoom it nanuy booloo làmb ji daal bu ñëpp doonee benn et puis manager yi aussi ñu xam kan mooy manager manager da ngay xam kuy manager am na manager yoo xamuñu dara ci règlement am na manager yoo xamante ne seen niveau mais làmb dafa évoluer CNG aussi na am programme am projet pour la lutte ñoom tamit dañ fi nekk rek toog la gars yee doon def ñu continuer ko yooyu yëpp tamit nan ko war a seet li ñu war a seet ci làmb ji bari na mais de toute façon comme que saison baa ngi tëj yii ñu fi wax yëpp na doon lu nuy waxtaane toog CNG woote
ñu toog ñu waxtaan ku nekk jar na ñetti fan ku nekk di wax sa xalaat ñu xool loolu yëpp ñu def ci synthèse ni léegi lii moo am lii la ñuy def lii ne buñ ko moytuwul nag affaire bi mën naa yàqu te kat kaay leen làmb ji yàqu woon na ay temps les grands promoteurs laa def nanu ba mu affaire bi ñëwaat de Alburax Jàmbaar Gaston ñett ñi bokk nañ ci de waxuma ñeneen ñi defanu de non ñeneen ñi ñoo yor làmb ji mais li di popularité ci làmb ji ñett ñi la waaw mais ñeneen ñi ñooy tax booy yi dëkk ci fii ci dëkk bi te situation metti ñooy tax ñu bëre waaw empereur loolu yëpp affaire rivalité la rek empereur mais empereur aussi am na lu mu yokk ci làmb est-ce que te gis naa ne day ubbi làmb carrément waaw xam nga roi yi bari nañ te empereur bi benn dong la gum waaw nan xaar ba ci kanam waaw ñi ci des bëgg nañ ñam empereur bi waaw mais empereur roi mais ñu ci bëri nag bëgg nañ empereur mais roi leen gënal de même borom empereur mais père fan yi dafa am benn coow boo xam te ne dañ koo gis ban coow muy pencum làmb waaw lan mooy but bi ndax gis nañ ni léegi pencum làmb dafa dem ba benn instant boo xamante ni am lu mu commencé def ndax mooy li ngay def par vendredi waaw gis nañ ni bàyyi ci am waxal li ngay bëgg a wax instant bi nag dafa yor bës bi yor coow non léegi waaw lan mooy but bi pencum làmb pencum làmb li ko tax a jóg xam nga boo gisee ñu indi arbitre war na ngeen a tax non pencum làmb luy but bi ndax léegi gis nañ ni léegi pencum làmb dafa amaat beneen level bu mu yéeg ci coow xam nga man damay remercier ñooñu gars yi pencum làmb daa baax ci làmb ji mais luy but bi defar làmb but bi mooy defar làmb werante gi du ci mën a ñàkk xuloo bi du ci mën a ñàkk buur wax Fadam weddi ko Baye Balla wax ñu ne ko li nga wax tegoo ko fenn Babacar arbitre règlement moo tax mu ñëw fa te mais xool leen plateau boobu macha allah te Sénégal yi vraiment ñu ngi leen et puis dañ lay wax waaye Fadama yàq émission bi te bu vendredi ñu gërëm woo Fadam gërëm ko buur a yàq émission bi ba pare wax ci buur lu baax du tee nga seetaan leen ñun daal dañ leen di gërëm téléspectateurs yi ñu jàppale nu ci pencum làmb jàppale nu ci Bantamba TV mais bii passé level si bi dafa gën a yokk waaw ndax gis nañ coow non parce que level si bi dafa gën a yokk non si dee daañu rek ndax yokk gi mu yokk mooy léegi pencum làmb léegi liberté d'expression xalaatam waay léegi liberté d'expression da cee am waaw gis nañu léegi Père Bécaye macha allah léegi day bàyyi gars yi day seetaan affaire bi doolantay coup coow mais bii moom gis nañ wax dëgg yàlla moom dafa ëpp non waxuma dafa ëpp de non dafa neex ndax man coow may dunda mais non xam nga lan la ñu nit dañuy am ay invité yoo xam ne yenn saa yi xam nga lamb rek ok lamb dafa am liberté boo xamee ne il faut ñu nangu ko mooy mbër yi d'accord ak ñun liberté la mbër yi day am dañuy am seen liberté ñun ñu am suñu liberté d'accord ñun nag pencum làmb képp ku fay toog te bañ liberté bu yeboo nga bañ a ñëw parce que boo ñëw bu la Bécaye weddiwul Baye Balla dina leen li nga wax du amul wala buur xam nga buur mais non gisulu loolu amu fi ku fa bañ loolu te boo waxee ba pare Fadam dina ne buur yaakaar naa ne li wax waaw léegi mi ngi noonu mais yoon ñun daal dañuy góorgóorlu dañoo bëgg mu doon la première émission loolu la ñuy ñaan comme que ni dama créé woon Bantamba émission bi dem ba nekk première émission te ba tey jii nag boo dee xool ci li Bantamba di am ñun de dañ koy ñaan am ko parce que Bantamba day daw nga gis mu am ay 10 000 vues 5 000 vues ñun ñoo ngi ci 5 000 ak yooyu ñun dañuy bëgg raw Bantamba loolu waxoon naa ko gars yi loolu lañ bëgg raw émission Bantamba mais comme que créé woon na ñu ngi ci woon romb nañu ay 5 000 de 8000 dem nañ ba 10 000 benn moment loolu la ñuy ñaan ni ñu koy amee ci YouTube bi ñu amee ko noonu ci télévision bi Sénégal di ko seetaan parce que c'est une télévision culturelle dañuy ñaan yàlla daal liñ ciy def yàlla neex nit ñi di tàllal loxo képp ku nu mën a jàppale ci lépp loo xam ne day yokk audiovisuel nga ñëw nga jàppale tàllal nañ suñu loxo bienfaiseurs yi ñu jàppale télé bi pour télé bi wane leen dañ ko wane ci làmb mën nañ ko gis nga am na Bantamba football ak Asmaamu bëgg nañ ko ak Bantamba basket bëgg nañ ko sport bëgg nañ ko culture bi ñu ngi ci am nañu ak des émissions yoo xam culturelles bu mel ni émission Nguuda Mbay njoor mi sabar bi ak alpulaar bi moo la ba leen bëgg nañ ko gën a évoluer daal et puis yéen tam ñu leen di encourager di leen ñaanal ndax lii ngeen def dafa rafet ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant di ñaanal Lac de Guiers yal na ko yàlla may combat
yàlla may ko combat mu del déwén mu bëree mais imaginez déwén bu Modou Lo am na combat Balla Gaye day leer ni day am combat Eumeu Sène am combat Lac am combat mais yéen lamb day gën a yokku te gars yi kat kaay dama yëgal yéen ñii lamb baax na ci yéen de baax na ci ñun baax na ci télé yi baax na ci réew mi na état bi jàpp ci lamb li lamb di am ci nit gis nga état nan jàpp ci lamb li lamb di am ci popularité amul benn discipline sportive bu ko am lamb rek a ko am stade 20 000 personnes bu dul équipe nationale du Sénégal lamb doo nga ko fi mën a indi kon loo mel noonu boo ko amee ñu ne licenciés yi mat nañu 5000 jeunes yoo xam ne yaakaaruñu lu dul bëri ñooñu état dafa war a jóg jàppale leen bu nu nelaw nanu gën a jàpp làmb lu jëm nag ci heure bi laaju leen ma ko mais dinaa ko heure bi làmb di tas man dama cee d'accord je suis d'accord ku bañ yaa xam waaye man ànd naa ci dama ni làmb bu njëkk ba ay 5 combats la woon dëgg la léegi xaalis bi dafa bari et puis manifestation yéen ci bëgg a def dafa bari spectacle waaye nag ñu bëre 10 xoolal làmb ji passé 19h15 la làmb ji tas te 19h15 la waroon a commencé mais 19h15 combat bu mag bi jeex na mais yooyu tamit nañ ci góorgóorlu ñu dem julli ji timis wala ku julli jiwul dem ci église ba ku nekk fa ngay dem nga dem fa loolu daal la ñuy ñaan ñu ngi ciy encouragé CNG mais CNG na gisante ak famille yu làmb les lutteurs les managers écurie ñu xool d'ici déwén lan la ñuy def bu dee dañuy prolonger xam naa ni gars yi ñoom ñu ngi xalaat leneen bu dee dañuy prolonger mandat wu Bira mais na ko ministre bi prolonger bu dee daf fiy teg keneen na fi teg koo xamante ne amal na njëriñ làmb xam na sport administrateur d'accord naa lool waaye bu dee mbër na bokk ci CNG waaye mbër jiite CNG pour le moment est-ce que niveau bi nu amagum nañu niveau boobu loolu tamit nan ci xalaat bu baax daal. nan ci xalaat bu baax mais pour finir Père Bécaye nan lay gisee ak lu làmb yëpp képp ku wax ci Père Bécaye positiver remercier kontaan ba keroog rek la preuve diggam ak mbër yi Eumeu Sène dugg si stade bi di daw jëm ci poulain Doudou Sané yaa ngi ci plateau bi mais da nga ko def signe mu xool la ci bëri nga ne ko kaay mu dagg yoonam ñëw fekk si la. honneur yooyu noonu yëpp bu mu lay def. Eumeu Sène ba avant muy bëri grand combat laa ko invité Walfadjri. Eumeu Sène booba bu amee 60 kilos 70 ci la yem mu doon booy mën a bëri ma koy invité Walfadjri ku ma ci woo ci mbër yi da ngaa war a ñëw ndaxte loolu la ñu jéente bu la Malick Thiandoum woowee da ngaa war a dem bu la Lamine woowee da ngaa war a dem booy bi nekk Walfadjri Pape bu la woowee da ngaa war a dem Pape Aliou mbër yi ñun loolu lañ leen di doyewuñ leen leneen et puis tamit da ciy am ay relation ñoo xamante ni say nit lañu boo leen woowee dana war a ñëw ndaxte li nga def ci ñoom dafay bari te loolu tamit il faut ñu delloo mole bi loolu ëmma nag dama koy gërëm ëmma man ak moom danoo yàgg torop waaw dinaay toog nag mbër du ma wax ci yow du ma wax ci fekk na billaay la ma la dencal dafa rëy la ma la dencal lu baax la loolu moo tax ñoom ñëpp samay xarit lañu yàlla na yàlla sàmm leen yàlla jàppale leen et puis booy yi nga xam dañ ci am yaakaar yàlla taxawu leen mais faralu ma ci kenn nag xam nga Modou Lo ñu bëri doon naan mooy sama mbër Modou doon sama mbër dégg nga waaye sama waay la sama fils la booy bu bien la man noonu laa mel ci ñoom ñëpp samay fils la ñu et puis booy yu bien la ñu waaw moo tax maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant yàlla yokk seen la dëgg am nu bëgg yokk waaw li ma ci bëgg a yokk leen la moom mooy sama waa écrit waaw